aouzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum mbokk internet Bass Thiam bu Louga ñu ngi leen nuyu baax te di leen ziare tey nag ñu leen nuyoo fii si Althierry si daara internat Al Moutazam ñu toog ak imam Oustaz Alseyni Diagne nga xam ne moom moo taxawal daara ji fii si Althierry émission bi nag tudd émission fësal nag mooy fësal lu baax te lu baax nag yaakaar naa dara ci jiir si alxuraanul karim comme niñ ko waxee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni wax ki gën si nit ñi mooy ki jàngal alxuraan pare di ko jàngale kon tey ji loolu la ñu war a fésal ñu war a waxtaan rek si ay points yu am solo mën naa ko tënk si ñetti point bu njëkk bi kan mooy Oustaz Seyni Diagne fan la jaar si wàllu njàng daara ji nga xam ne deuxième point yi mooy kañ la taxawal daara ji nga xam ne mooy Al Moutazam ak lu tax mu tudd ko Al Moutazam moom mooy lan mu faram fàcceel ñu ko beneen bi ñu waxtaan si benn activité boo xam ne daara ji mu ngi koy préparé damay jox Oustaz Alseyni Diagne mu nuyoo Oustaz nuyu na la. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وحده والصلاة والسلام على رسول الله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen baalu ak fu ngeen mën a nekk ci réew mi ak ci bitim réew di nuyu suñu mbokk mu baax mi Serigne Bassirou Thiam di ko jaajëfal ci teewaayam gi mu teew fii ci barab bi tey ngir ñu jël si daara ji ak waxtaane ko ak li ci aju lépp ñu koy jaajëfal ngir yàgg ànd gu ñu yàgg ànd ci mbirum liggéey ak feeñal sunum liggéey mu am ci cawarte ak mbégte ak jàppale lool Serigne Bassirou ñu ngi koy sant ñu ngi koy gërëm di nuyu itam soxna si mu àndal fa tabarakallahu réalisateur bi di nuyu itam mboolem ñi mu bokkal liggéey bi waaye nag itam di nuyu mbooleem auditeurs yi ak ñi nga xam ne ñooy ay téléspectateurs am ñi koy seetaan ci Facebook bi ak di ko topp ci YouTube bi ak di ko topp mboolem ci fi muy jaarale ay kanalam yëpp daal di sant yàlla bu baax di ñaan yàlla sunu waxtaan wi yàlla na nu yàlla may ñu waxtaane ko ni ñu ko bëggee mu jariñ mboolem jullit ñëpp Serigne Bass ñu ngi lay fay nuyoo di wax ni waaleykum salaam wa rahmatullah. jërëjëf al Oustaz Seyni Diagne yow it ñu ngi lay sant bu baax a baax si disponibilité bi buñ la woowee ne la ñoo bëgg a fésal daara Al Moutazam ba nekk see sawar lool ngir yaatal lu baax xam naa ni ma ko présenté sànq suñ premier point la ñuy dugg lu mu gën a gaawee kan mooy Oustaz Alseyni Diagne ak fan la jaar si wàllu njàng. waaw sëñ Bass xam naa ci tënk rek ndax waxtu bi moom dañ koy tënk bu ne al Oustaz Seyni Diagne mooy al Oustaz Seyni Diagne ibnu Serigne Atou Diagne waa Aïchatou Gueye bokk ci dëkk bu ñuy wax Daara Diagne di dëkku xam-xam di dëkku alquran nga xam ne sunuy maam ñoo ko sosoon gannaaw bi leen yàlla indee fii ci réew mi ñu bàyyi ko ci réew Mauritanie alquran lañ fa yoroon di ko jàngale ba gàddaaye fa ñëw Sénégal continuer di jàngale alquran di yare ci lislaam looloy sabab turu suñu dëkk nekk turu Daara Diagne ndax daara kese la ma sa nekk loola moo continuer ba yàlla dogal boole ñu foofee kon boo nee Oustaz Seyni Diagne bu Daara Diagne rek présentation bi mat na waaye tamit nit boo amee kër baay da ngay am kër ndey te itam présentation day leer buñ xamee sa kër baay dañoo war a xam sa kër ndey boo nee Oustaz Seyni Diagne yaa ngi koy ma ngay jofali si ca Màkka Baragay nag bu ñu ko waxee dëkk bu mag la boo xam ne fii ci Njàmbur ñëpp xam nañ ko nga xam ne dëkk la boo xam ni ay kilifa yu mag a mag a mag a mag ñoo fa nekkoon kañ ca gën a ràññee ko di sëñ Makka Barama Xaali ñëpp xam nañ ko moom moo jur suñu maam mi nga xam ne moom meññ suñu way jur wu jigéen kon diggante Makka Baragay ak Daara Diagne foofu la Oustaz Seyni Diagne soqi ko ginnaaw bi nga xamee ni nag yàlla dogal nañu war a jàngi alquran sunu borom ci mbaaxam suñu wayjur daf ñu yëkkati yóbbu ñu Ndar ci loxoy Serigne Mor Diop bu Ndar bi nga xam ni moom di kilifa gu ràññeeku ku ñëpp xam liggéey ci alquran ba nga xamee ni tey boo tuddee sëñ ma saxir loo da nga ko cay teg fii ci Sénégal teg ci sëñ Mor Mbay Cissé ca Diourbel ñooñ ñoo gën a ràññi ko ci Sénégal ci wàllum njàngaleem alquran ci téeméeri at yu mujj yi foofu la ñu jàngee alquran yàlla dimbali ñu ba ñu mokkale ko fa
fa la ñu nekkaat itam defal li nga xam ne moom la doomi soxla gannaaw bu mokkalee alquran di defara sa alquran jàng tajwid def ko ci at yi nga ko war a def ba am ijaazatul quran foofee door a faa jógewaat nag ci ndigalu sëriñ bi ak ndigalu wayjur wi dellu si waat fii ci Njàmbur ginnaaw bañ ci jógee itam ñu daal di sol suñu dal ngir wuti xam-xam ndax alquran du doy soo bëggee liggéeyal alquran yi kese doo ko yor da ngay yor alquran mais da ngay yor xam-xamu diine ñu leen fi jógee nag dem wuti xam-xam daal di laxas jóge Njàmbur dem Saalum dem dëkk bu ñuy wax Kaolack ci dëkk bu mag ba ca ville ba fekki borom xam-xam bu mag boo xam ni Sénégal ñëpp xam nañ ko mu liggéey ci lislaam liggéey bu matale bu yaatu di Serigne Makhtar Diagne Khalil ñëpp ko xam li mu samp ci ay ilimaan jàngal ko ci ay boromi xam-xam duñu xaaj duñu jeex fa la ñu dem fa la ñu nekkoon fa la ñu doon jànge def ay at jàng fa liñ fa bëggoon a jàng ci xam-xam ba ñu ca jógee tabaarakallaahu fa la ñu daal di jógee nag jàll continuer waat suñu gëstu ak suñu topp wàllu xam-xam ci la ñu dëggu ci la ñu dem Ndakaaru fekki faat fa kilifa gu mag di nitu yàlla di nitu diine di borom xam-xam di liggéeykat di defarkat ku ñuy wax Serigne Mor Diop bu Dakar nga xam ni kilifa la goo xam ni fa tabaarakallaahu nit la koo xam ne ni ko yàlla def ni ma misaale ci Serigne Mor Diop bu Ndar rek moom ngay misaale waat ci Serigne Mor Diop bu Dakar ci taxawaay bi ci mat gi ci xam-xam bi ci yërmande ji ci taxawu doomu aadama gi yàlla boole ñu ak moom ñu def foofu nag ay at yokk fa suñu xam-xam yokk fa suñu gëstu yokk fa suñu defaru ba fa la ñu commencé woon sax suñu jàngaleem alquran ci biir Dakar ginnaaw ba la yàlla dogal nag ñu wàññi ko waat nag dellu si waat fii Njàmbur ñu soqi ko woon dellu si Daara Jaañ nag commencé nag ngir fas yéenee taxawal suñu liggéey. loolu lépp ñu ko bëggoon tënk. kon Oustaz Siny Diagne ñaata at. nga def si daara. si jàng alxuraan. waaye jóge fa jàng xam-xam boo ko tënk see at ñaata at lay doon. waaw mën nga koo tënk rek ndax yàlla daf noo dimbali bi ñuy jàng alxuraan sun borom ci mbaaxam may nañu sunu jàng li muy bari weesuwul ñeenti at jàpp juróomi at ndax ñun ñu ngi dem Ndar 1985 ci la ñu dem Ndar waaye yàlla baaxee nañu 1990 mokkal nañu alxuraan mais diggante 90 ba 97 génnuñ ci daara ji dañu continuer ak Serigne Mor ne ci daara ji di jàng xam-xamu alxuraan ñu koy wax ilmu tajwid nekk ca ba jot ijaaza bi nga xam ni moom boo ko amee day wane ni sa alxuraan maîtriser nga ko lafzan wa xattan wa kitaabatan man nga ko jàng man nga ko bind man nga ko def lépp xifzan nag boole ci loolu moo nu may ñu am ilmu tajwid boobu door faa jóge na ngir dem jàngi ji nag xam-xam kon boo xoolee da ngay gis ni kon diggante 85 ba 2004 loolu lépp ñu ngi ci diggante jàng rek loolu lépp ci wulum jàng 85 ba 2004 loolu lépp moom ñi ngi ci sëgg di jàng waaw seede yàlla loolu nag bi ginnaaw 85 ba 2004 loolu moom génnuñu daara ji ñu ngi ci parcours daara ji rek di gëstu ak di wër ak di jàng ginnaaw 2004 nag léegi nga commencé nag di jàngaleentu ndànk di libéré wu ak di gëstu nag di yokk say gëstu ak say baax suy bopp ci yeneen domaine ba fa tabarakallahu ginnaaw bi nga jëndee. dem wuti xam-xam. jàng alxuraan ba mokkal ko. waaye wër si dëkk yi ngir wuti xam-xam. kañ nga ñëwaat nag fi nga xam ne mooy si dëkku maam di Daara Jaañ. kañ nga fi dellusiwaat ngir taxawal fa daara yi nga xam ne moo ci daal waaw xam nga loolu yàlla dogal na nag bi nga xamee ni nag ci la ñu dellusiwaat fii nga xam ne mooy suñu dëkku cosaan ñi ngi fi dellusi ci atum 2014. 2014 la ñu dellusiwaat nag fii Daara Jaañ dugg ci benn daara boo xam ne dañ ko fi taxawaloon suñu benn mbokk bu ñuy wax Soxna Kine Jaañ nekk ca Ndakaaru moo ko financé woon moo ko way juróom taxawal ko ñu di ca jàngal doomi jullit yëpp daara ji nag demee woon noo xam ne soxla woon na suñu présence kilifa yi ko jiite woon wooñu ay yoon di ñu xamal ni faaw soxla nañ sa présence ci daara ji ndax liggéey bi laaj na sa jëmm yàlla dogal nag ñu tàggoog waajur yi ak kilifa yi nekkaloon ci Ndakaaru di suñu sëriñ boobu ñu tudd bañ ci paree nag ci la ñu dikk fii nag nekk ci daara jooju waaye booba nekkul woon daara joo xam ne ñun ñoo ko taxawal 2014 lañ fa commencé nag di liggéey foofu ci la ñu ñibbisiwaat Njàmbur bi ñu fa defee 2014 2015 yàggul lool
ginnaaw bi nag lañ fa door a taxawal nag suñu liggéeyu bopp. taxaw seen liggéey bopp tudd ko Al-Multazam lan mooy Al-Multazam Oustaz. waaw dinañu leeral loolu ndax am na solo ndax tur bi bari nañu koy dégg ci njàmbur te xamuñu ko ndax miinuñu daara ju tudd Al-Multazam. boo déggee madrasatu multazam siiw na ci njàmbur siiw na ci fu ne mais ñu bari xamuñu baat bi mooy lan ak lu tax ñu tuddee ko. moo tax ma laaj la ndax man mii bokk naa si. laaj bu am solo nga laaj ndax lañ koo laajaaleel ñu bari kon nag bi yàlla dogalee ñu war a taxawal nag suñu daaray bopp waaye lépp nag ci ay ndigal nag lépp ci ay ndigal la tege. tey ndigalu Serigne Mor Diop bu Ndar bii ma lay wax ak ndigalu Serigne Mor Diop bu Dakar bii ma lay wax ak ndigalu suñu wayjuru bopp di Serigne Atou Diagne ak sëñ Makhtar Diagne bi nga xam ne moo nu jàngal xam-xam ñun lii lépp biñ koy def kenn ku nekk ci ñi jox nañ ci ndigal tracé ñu ni da ngaa war a def lii da nga koy def. ñu taxawal daara ji nag kon 2015 fee ca Daara Diagne tuddee ko nag madrasatul multazam. lan mooy multazam dinaa la wax tur wi mooy lan ak fan la jóge ak ñu nit fan lañ ko jëlee ba ku ko dégg xam ni làmbatuwuñ ko. tur wi d'abord dañ lay jëkk a wax ni multazam barab la bu nekk ci Kaaba gi. yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaam keroog ba mu amee soxla di ñaan bëgg yàlla nangul ko ñaan gi ci barab boobu la taxaw téye fa jàpp ni yàlla may ma sama dëkk bii may ma fi lii may ma fi lii may ma fi laa ba tey Makka mel na mu mel. barab boobu di multazam ba tey Seydil Hadji Malick mi ñëpp xam keroog ba mu demee Makka ca yoonam ba ajam gu barkeel ga ba muy ñaan ñetti ñaanam yi nga xam ne ñëpp xam na ni yàlla nangul na ko multazam boobu la taxawoon. barab boobu mooy barab bi nga xam ni Makka bari na ay barab yoo xam ni barabu lijaaba la loo fa ñaan yàlla nangul la ko waaye multazam dafa am spécial loo xam da koo am loo xam ne moom rek ko am. Makka mën nga dem ci Kaaba gi ñaan ñu nangu mën nga dem Safa ñaan ñu may la Marwa mën nga ñaan ñu may la waaye liñ lay may kañ lañ la koy jox ak nuñ la koy joxee dafay wute. amaa multazam soo demoon ñaan fa ni man damaa bëgg diw sànga mais dama ko bëgg takk soxna bu yàlla nangoo ñaan di bu ñëwee noonu la koy joxe du ko soppi du ko changé. soo fa demee ñaan fa oto boo ñëwee de oto la lay may boo fa ñaanee demaat Makka bu nangoo ñaan gi da koy nangu mais loolu yi nga ñaan effectivement noonu la koy joxe loolu mooy xaasiya multazam. multazam moom sa Makka xanaa ay code la wala ay secret te gars yi xamuñu ko ak gars yi ni ñu bëggee ñaan ak ni ñu ay jëm Makka ba pare yooyu secret yooyu tamit wala. mais wax xam nga wolof day wax ni mën a waaxu. xam yoonu ko gën. bari na koy xaarite li ngay def da ngaa laajul ñi xam. mais dafa baax bala ngay dem ci dëkk. nga gëstu dëkk bi xam lu fa ne. ak kan moo fa nekk ak ñan ñoo fa ne. yan barab mooy barab yu spécial yi loolu dafa am ay nit ñu ko xam. loolu nitu yàlla yi ñoo ko xam. léegi nag multazam bi mu melee noonu. suñu sëriñ bii ma lay wax di sëriñ Mor Diop bu Dakar. ti ku baax yar ñu tarbiye ñu defar ñu. ba ñu mën a jëflanteeg doomu aadama yi. ba ñu mënanteeg nit ñi. def ci ñun li ñuy wax xam nit ñi mën a jëflanteeg ñoom mën a jariñante ak ñoom. di koy sant di koy gërëm di ko ñaanal yàlla yàggal ko fi. lool moog njabootam gépp moom daaraam ju mag ji nga xam ne moo nekk Parcelles. di daaray sëñ Babacar Si daf koo tuddee multazam. jublu ci képp ku fa dugg. na barab bële barkeele ca Kaaba ga ba ku fa dugg jariñu ku fa dugg yàlla na jariñu ñun gis nañu ni loolu ni mu efficace ak ñi fa dugg ñëpp ni ñu jariñoo ak ku fay ñëw ni ngay amee ak yokkute ak la nga fay ñaan ni nga koy amee looloo tax bi ñuy taxawal daara ji ñu ñaan ko ndigal mu may ñu ñun suñ daara ji ñu tudde ko multazam. looloo waral ñun suñ daara ji ñu tudde ko multazam waaye ci ndigalu Sëriñ Mor sof ko ci bosam ndax booy sof da ngay sof ci ko mën a sof moom mi natt ba xam li mu natt ba gis njariñ li ñun gis nañ ne lii la efficace ñu nit ñu dem jël ko foofu tibbee ko foofu ndax boo amul xal da ngay dem ci ku boyal ba noppi kooko tibbal la ci xal yi nga def ci sa ànd rek daal di ëf mu daal di tàkk. Masha Allah. kon tur wi dañ koo jëli ci borom mi ko sosoon di Sëriñ Mor bu ko defee moom mu ngi ko jëlee ca Kaaba ga may mu jox ñu ci ndigal ñu tudde daara ji multazam gannaaw bu ñu joxee ndigal ni nañ ko taxawal bañ ci waxtaanee moom. su ma déggee sama biir wax daara yi day mel ne kon du benn daara. waaw du benn daara ñaari daara la.
ñaari daara yi bu bëggoon xam beneen bi fan la nekk. ak kañ nga taxawal boobu mooy mag bi wala bii moom mag boobu ci biir. muy laaj bu am solo ndax nit kiy déglu dana bëgg a xam ndax benn daara kese la wala ñaar la. daara yi ñaari daara la. benn bi mi ngi nekk ci Daara Jaañ suñu dëkk cosaan bi nga xam ne fa laa fekk baax. boobu la ñu jëkk a taxawal ci atum 2015 mois de mai lañ ko taxawal. nekk ca di liggéey ci ay conditions yoo xam ne si fa tabaarakallaahu compliqué na waaye nag ñi ñu wax ni nañ ko taxawal moom ñun taxawal nañ ko seen digal rek. continuer ca ba yàlla dogal ci atum 2022 ci lañ door a taxawalaat deuxième daara ji nga xam ne mooy daara ji nekk fii ci Alceri ci Louga ñu ngi ko taxawal moom 2022 mois de mars. kon daara ji nekk Daara Jaañ moo jur daara ji nekk Louga. kon daara ji doom la ci daara ji nekk Daara Jaañ bee mooy aslu bi bii mooy faron bi. si wàllu dongo yi nga xam ne ñoo fay jàng si. nan la def dafa am ñu nekk foofu féete fa wala daa am ñu jóge fii di jàngi foofu. ak wàllu njàngam loo koy contrôler. waaw loolu ci bëgg na si loolu mat naa leeral lool ndax jullit ñi kenn ku nekk bu déggee wax ji day bëgg a xam daara yi nu muy fonctionné woo ba bu ci bëggee jariñ wala bu ci bëggee bokk man xam. daara jële biñ ko taxawalee daanaka dañ ko taxawal ci wàllu social ci lay dox ndax ñetti dëkk ba mën naa ne ñeenti dëkk ñoo ko seq. Daara Jaañ ci boppam bi nga xam ne fi la daara ji nekk. ak Kebe Ndëkta ak Njëlleen Kebe Njàlleen ak Ndëkta Géey ci boppam ñii ñëpp boo fa demee da nga fa fekk seen ay njaboot ñu defa jàngee. bi ñu ko taxawalee nag ci noonu lañ ko taxawalee waaye nag muy dox daanaka ci social. du ñàkk weer bu deewee dana am rek ay lu am solo lu yamamaay rek loo xam ne dañ koo tëral rek ngir mu nekk règle boo xam ne mooy tënk nit ñi waaye nekkul daanaka luñ mën a tuddee ak fay wala lenn moom. léegi nag moom it nekkul foo xam nit ñi dañ fay fanaan di fa tëdd di fa def lépp dañuy jàng wàcc noonu la ñu dëkkee waaye nag programme biñ fa tëral daanaka dafa xaw a yem ak internat ndax dañuy xëy jàng commencé 8h ba 1h bu 3h dongo yi dañuy ñëwaat jàng ba 6h bu timisee mbooleem ñi jege ñëpp xanaa ñu dëkk ci dëkk yu sori waaye ñi jege ñëpp moom ba ci Kebe sax ñooñu dañuy ñëwaat jàngat timis ba gee passé ba ñu pare ci ñoom fajar mbooleem ñi dëkk ci dëkk bi ñëpp ay yeewu ñëwaat ci biir daara ji ñu jàngalanteeg ñoom bañ salaatu ba ñu pare ci ñoom ñu door a dem ndékki ji dellu si waat fekkaa ñu daara ji kon daanaka nekkul njàngum wàcc nii ke déedéet dañu ko tudde noonu dañ fa fanaanul waaye lépp lu ñuy def ci internat rek noonu lay mbir may doxee loolu mooy sababu daara jooju doxee noonu waaye nag li tax nag mu war a jur daara ji mooy laaj bi mooy bi ñu fa nekkee ñu gis ni daara ji mi ngi dox résultat yi nit ñaa ngi koy gis waaye li ma la wax li ko jur nag mooy nii mu doon doxee nii nga xam ni doxinu internat rek ci lañ ko doxal moonu may at yu néew nag yàlla dogal ci mbaaxam feeñal fa ay résultats yoo xam ni ñëpp teg nañ ci seen bët xale yi mokkal alxuraan ci ay jigéen nag ñu bari teel fa mokkal alxuraan lool ba yaakaar naa di nga ki ngay interroger waat nii soo noppee ci man ca la bokk mooy ki fa jëkk a taree alxuraan kooku mooy su nekk suñ témoin tey suñu émission moo fa jëkk a mokkal alxuraan mokkal bu gaaw bu dëgër di jàmbaar taxaw fa taxawaay boo xam ne rakkam noonu magam bu jigéen noonu bari nañu léegi nag nit ñi di gis liggéey bi conférence yi bu ñëwee nit ñi gis mbir mi ñu bari nag di demande pour man fa indi seen ay doom waaye dëkku kaw la mënoo jël dafa mujj ñu bari damay laaj soo bëggee sa doom ñu dugal ko fa damay ñaan ku ma koy téel am ñuy dénkaane am ñoo xam dañuy dénkaane seen doom diw ku ko mën a téel doomam bu amee ku la téel moom daal soo fi amee mbokk mu la mën a téel sa doom daal na ñëw ndax man mënu ma ni amul benn environnement bu ma mën leen jël dajale leen. mais foofu kon dafa nekk daara joo xam ne mën naa ne daara cosaan la. daara ay dëkkuwaay yoo xam ne. mën naa jóge Dakar wala Thiès jóge France loolu moo waral kon nga ñëw Louga. loolu moo waral nag ñu jóge fa Louga ñëw Louga ndax léegi ñi dëkk Louga. wala samay xarit yi dëkk Dakar. wala ñi dëkk Kaolack wala feneen ak feneen wala Ndar. bëgg laa jox seen ay doom. te it wax dëgg yàlla amuloo ci biir environnement bi loo leen fa mën a dajalee. te dénkaane naa ba rusatee dénkaane. ma xam ne nag dégager sama responsabilité jot na. macha allah ma jóg nag ngir yàlla dimbali ma mën a dégager sama responsabilité ba ñi ma yaakaar bëgg yaakaar sama xam-xam. mën a jot ci man ma ni man faw ma taxawal daara joo xam ni. day mën a jël ñi dëkkul ci dëkk bi. jóg sol sama daal. maag sa oustaz sa xarit oustaz Aline Ngom. ñuy dox
ak a gëstu di lijjanti ba yàlla jox ñu barab bii. foofu sax laa fi ñëwee. ndax heure bi daaw woote woon nga benn ndaje bu mag. avant tare bi am. ngir daara bi nga xam ne da nga fee nekkoon. di jàngal alxuraan. ñu ne kat dañ kaa bëgg a jaay. te yow bëggoo daara ji. jug say loxo. nga fexe ba jot si daara ji loolu tamit bu si bëggoo indi ay leeral. waaw fu mu toll wala man na ak la nga jotoon nga dajale. nu mu demee ñun ñëpp bëgg na si ay leeral. laay sëñ mooy indi wax. waaw yow sëñ Bass xam nga da ngaa nekk témoin ci lépp nag. ndax lii lépp biñ koy def da ngaa nekk témoin da nga ñëw fekkee ko. jël si ko moo tax kóllëre gi yàgg na. bi yàlla dogalee nag ñu dox ba jot ci barab bi. ci la ñu def ay yitte jéem a def fexe ba man koo taxawal comme nii tey mu nekk daara joo xam ne ñi dëkkul ci dëkk bi tey. suñu bëggee indi seen ay njaboot léegi may nañ leen opportunité. boo xam ne ñoom mën nañoo indi seen ay njaboot daara ji jël leen. lii mooy sababu rek ñu taxawal internat mais amul beneen objectif buñ ci yóbbu ñun. ndax ñun liggéeyuñu alal. liggéeyuñu la yàlla képp moo ñu tax a jóg. loolu lañ ciy wax bi yàlla dogalee nag ñuy liggéey ci biir daara ji ba ci biir gis nañu ni. waa koñ bi soxla nañu balas bi. ñii indi seen ay njaboot gis nañ ni barab bi baax na. ndax dafa nekk ci biir dëkk bi. école yaa ngi ko wër. su mokkalee alxuraan mën a dugg école français mën a duggal franco arabe mën a dugg fépp. kon mu nekk barab boo xam ne si c'est efficace pour daara. ñu gis ni bu ñu toogee di seetaan barab bi mën na dem ba génn ci loxoy daara ji. sa su boobaa nag kenn du perte ku dul daara ji ak itam ña ko yaakaaroon ñam dëkkaloon ñëpp. ñu yaakaar ko ba commencé indi seen ay njaboot buñ ci deful yitte pour daara ji moom boppam bis dana ñëw ñu ne borom kër gi damaa soxla sama kër. wala nit ñëw jaar fee dem jënd ko dem yoonam. su boobaa da ngay xala jilaat rek dem di wutati feneen. su boobaa ña fi aju woon ñëpp doon fi yaakaar loolu day nax saay ci laa ne lii nañ ci def yitte pour mën a jot ci barab bi ci la ñu doon def effort yooyu waxteeg doomu aadama yi yëgal ko ñëpp waaye yàlla dogal nag effort yooyu it li nga wax loolu ñu doon dajale ak liñ ci doon wax nu mu demee ak luñ ci def waaw daanaka mën naa ni matagul waaye la ca des itam néew na lool la ca des moom jàgg dëgg jaaxaluñu ñu ngi ñaan yàlla mi yombaloon lële mu yombal li ci des waaye yàlla dogal na daal som bi moom bu ñu ko xaajoon ñeenti xaaj jàppal ni ñetti xaaj yëpp dem na mu des benn xaaj bu ndaw boo xam ni daanaka mënoon naa sax jàll waaye tamit dañoo liggéey ba ci biir di ko séq ak waa ji mais ñu gis ni daara ji nit ñi ñi ngi ñëw ñi ngi jàng mais xataay mi ngi am ndax jàngin bi commencé naa xat dëkkin wi mi ngi xat ci yenn ci dongo yi te nit ñi dañoo war a soulager wu fi ñuy dund ak fi ñuy nekk ma ni daal c'est obligation mooy nañu fexe ba yaatal ci kaw benn mbaar mu mag moo xam ne moom lañ fay def boo xam ne moom nag mooy soulager nit ñi ba ñu mën a dund gu baax mën a tëddin bu baax mën a nooy mën a jàng bu baax looloo waral li waroon a mottali kër gi dañu ko jël liggéeyaat ko ci kaw ba dongo yi tey fa tabaarakallaahu ñi ngi ci jàmm ñi ngi ci am na soulager wu gu mat sëkk ñi ngi am tëdduwaay bu yaatu ñi ngi am njàngukaay bu yaatu waaye kon jàppal ni sëñ Bass la ca des moom lu néew la te yaakaar nañu ni xëy na balaa yàgg dara dinañu am émission bu ñu def pour wane ni lépp jeex na ñu ànd ak mu nekk émission boo xam ne pour delloo njukkal ak sant ñi ngi ko si xanoon rek la waaye lépp lu ci ab jullit joxe woon nag jëme ko ci bis bii jëme ko ci daara ji ñu doon jënd tege na ci loxoy borom kër gi ndax somme bi 16 millions la woon waa ji jot na 14 millions macha allah ku jot 14 millions nag kon ku joxe woon sab dërëm na la wóor ni sab dërëm jot na ci loxoy waa ji mu dese ñu fa 2 millions ñi ngi ñaan yàlla mottali ko ci daraja yonent bi loolu macha allah loolu lislaam amati na ndam waaye ñi nga xam ñoo dëkk Louga tamit amati na ndam ñi nga xam ne ñu doon ndam ndawi doon si ànd ak Oustaz si ngi jàng tamit amati na ndam wallaay ndeysaan ndax loo xam ne bu nekkoon ñetti xaaj jàll na loolu tamit ndaw lislaam la buñ fàttalikoo daara Oustaz Aliou Ngom noonu la demee woon gars yi sonko daan ko sëñ Ibrahima Dramé noonu la demee woon gars yi sonko daan ko Oustaz Sidi Diagne noonu la demee woon gars yi sonko daan na ñett yi mu des benn dëgmal nag boo xam ne dafa am solo damay lancé waale fii appel muy daara ji nga xam ne soxna Mbaye Cissé moo fi nekkoon dafa jàngale alxuraan te ji doomam ji baax ji Serigne Abdou Latif nekk fa daara jooju tamit borom kër ga solo ko daara war kaa jëlee la daara maanaam nitu daara yi war kaa jëlee la daara xam naa mu si àggee di def émission dinañ xam somb incha allah dinañ ko lancé comme ni ko def woon loolu lu am solo la dama laa bëggoon laaj si résultat donga yi waaye xëy na loolu moom duñ si yàgg ndax duñ ci yàgg rawli bët la 11 incha allah mooy waaw
ku fi ñëw di nga gis résultat yi nga xam ne daara ji moo ngi koy jëndee xanaa nga ñëwal ma si tuuti rek si wàllu résultat daara ji ok waaw moom de xam naa li nga wax rek laaj bu am solo nga ko laajee mooy du ma dugg ci résultat yi ndax ñu ngi woote bis boo xam ne buñ ca yeggee ku teew ci la 11 di nga xam daara ji moom lan moo di ab liggéeyam waaye dañ lay wax ni daara ji daal bis bii ñu leen di woo la 11 bisub sant yàlla la ndax li tax mu nekk bisub sant yàlla kañ laa la wax ni moom lañ sos daara ji du 2015 matagul fukki at 2025 bi lay mat fukki at daara ju amagul fukki at su ma la génnee lee ñi fi mokkal alxuraan bari nañ lool ñi fi wàcc alxuraan te jotuñu ko mokkal bari nañu lool ñi fi jàng xam-xam nga xam ne fi la ñu jàngee Laxdari ba dem ba Muxtasar Seex Xalil tey ay jigéen loolu moom mayu yàlla la waaye nag yàlla moo wax ci alxuraan ni wa amma bi ni'mati rabbika fa haddisa suñ borom bu la jëfee ay xéewal waxtaane ko ba nit ñi xam ko ñuy sant yàlla bu baax ci résultat yooyu yàlla defal daara ci fii ne nii diggante 2015 boobu ak léegi am na fi ñoo xam ne fii la ñu jàngee mokkal nañ fi alquran jàng fi liñ fi jàng ci xam-xam ñu formé leen fi ci wàllu jàngale ba fii ne nii yaakaar naa ni lum néew am na lu mat juróomi nit ñoo xam ni wala juróomi jigéen wala juróom benn ñoo xam ne moom ci daara ji la ñu génne te ay jàngalekat lañ fi toll loolu produit daara ji la ñoom moom kenn du leen tudd di tudd kenn daara ji doo ngay tudd ak ñoom sëñ bi loolu bu dul maayu yàlla man xaw ma lu may kon bis la boo xam ne ñi ngi ci jëm résultat yi da buñ ca eggee incha allah dana feeñ fang ñëpp dañ ci teg seen bët rawatina ren suñ borom defalaat ñu ay résultat ndax le 13 lañ woote woon daaw tey la 11 lañ woote kon diggante fi ñu wooteeg léegi matul at waaye incha allahu taala bëgg nañoo présenter nit ñi juróom benn kaangi alxuraan yoo xam ne tari nañ ba pare te sëñ Abdou Gaye sa xarit mu baax mi nga xam te man alxuraan lool te dëkk Daaru Gaye moo leen téyel te sëñ Abdou ku ne xam na ni moom alxuraan moom waaye dafa am benn laaj boo xam ne dama koy bëgg a laaj su ma demee sëriñu daara yi waaw wala ñu baax mel ni yéen laaj nañ ko ñu tamit nit ñi tamit dégg ko wala ñu xam si comme bu njëkk li nga xam ne mooy xewoon suñu mag ñi waaw daan jóge dëkk ak dëkk ngir sanc daara su mel ne Serigne Touba xaaral dëkk yi sanc yëpp tudd ko daaru daaraa taxoon daaru salaam ak dëkk yi ngay dégg yëpp lii ak yeneen mag ñi maam Alaaji Malick suñu mag yëpp daan sanc daara yi waaw ba suñu maam Cheikh Mbaye yabaloon sëñ ma saxirloo ca kokki waaw léegi loolu moom dafa changé ndax léegi damay dégg sëriñu daara yi xew léegi dañuy dëkk si biir dëkk bi la ñuy bëgg am seen daara gisuma ñu delluwaat seen dëkk village wala ñu dem kër dëkk ngir taxawal fa daara loolu jamono moo changé doxalin wala nu mu demee moom wala loolu amul ba léegi waaw xam nga Serigne Cheikh Tidiane daan na wax ni nuuru sa baay nuuru sa jamono ko gën nuuru sa baay nuuru sa jamono ko gën fii ne boo fi jéemee nuuru sa baay fekk sa baay moom ab caaya dong la daan sol nga ni man dama sol lu dul caaya da nga fi génn bëgg soxna ñun bëgg ñu ngi koy sol caaya duñ takk te mag ñi bu njëkk caaya lañ amoon am na yëre yu rafet yoo xam ne bu ñu ko amoon sol ko ndax ñu civilisé lañ woon jamono bu nekk waa jamono ba dañuy nuru waa jamono jooju wan naasu fii zamanin dañu nit ñu nekk ci jamono booba fa huwa shabihu zamanin fiihi bada nit ñu ne seen jamono la ñuy nuru ñun suñuy maam seen jamono lañ nuru parce que li amoon kese lañ mën a def bu njëkk taax amoon na mais yaatuwul woon sax melul woon ni dëkku taax yëpp Louga lu ndaw la woon ñi ci des ñëpp seen dëkku cosaan la ñuy dëkk luñ fay def jàngalekat boo gis lu mu daan def jàngale ak bay kese léegi nag pour nga samp daara pour mën a dundal donga yi il faut que nga liggéey boobu mooy nga dem bayee ci looloo waral ku daan tabax dëkk da ngay dem sanc sa dëkku bopp dagg tool yu mag di jàngale ñuy bay loo xam ne mën nañ cee dund at nga xam ne duñ yalwaan duñ def fenn waaye daañ dund ci lañ bayoon ci lañ daan dund ñenn nat rek ñoo daan nekk ci biir dëkku taax yi yor fa ay daara su boobaa nag ñoom ñooy obligé bu añ jotee ak reer ñu ni dong ngay génn leen dugg ci nit ñi ñu jox leen ci seen wërsëg ngeen indi mën a continuer seenum njàng yooyu nag dañoo dem ba jamono dafa changé yooyu yëpp
benn jamono changé na nga dem di daggi tool ndax tey boo demoon ci àll ni da ngay daggi tool day koo laal suufa mu la bàyyi sama suuf sama suufu maam la bu ko tool képp boo ko bëggoon yow sëñ daara bi dañuy lànk duñ la ko may duñ la may foo baye duñ la may foo sottalee kon yow mënoo dundal dongo yi parce que amoo tool yoo leen bayale même boo leen doon buñ la joxoon tool yi pour nga bay it mënoo caa bay lu barkeel lu ñu dunde parce que suuf si dafa yàqu léegi boo fa demoon jël doomu jàmbur yëpp daja leen ci àll bi da nga leen rey duñ lekk wa illaa lekk day jot nga yab leen ci kaw nit ñi ci nit ñi mën nañ leen bañ am luñ leen jox yu yëpp jamono daf ko changé léegi jamono moo laaj lii léegi jamono bi mu laajaate it dem ci dëkku taax yi war faa def sa daara laajul it nga yem yor sa téeméeri donga dugal leen ci dëkku taax yi bu ngoon jotee nga yab leen ci kaw nit ñi jamono dindi na loolu ku ko xam ak ku ko xamut jël nit ñi ni jàpp ni yow seenu dund dañ ko war a ajaat ci nit ñi yalwaan rek pour luñ lekk jamono changé na ci lu bari du ma ne lépp dañ na waaye lu bari changé na ci moo tax jamono moo dem ba indiwaat nit ñi xam ni dañoo war a jàngal seen doom yi waaye dañ cee war a sonn nag ni nga ko war a dundale sa biir kër gi su demaatee ba nga yóbbu ko daara ji mu wuti ji alxuraan yaa ko war a dundal nga fekk fa sëñ daara ni ko lii si dund sama doom la ñu bari xamuñu lan mooy internat kon loolu moo waral internat bi. loolu mooy internat bi su fekkee sëñ ba papa ji xam na intention bi mu war a yéene moom sëñ daara bi toog xam na lan la war a yéene intention bi mooy xale bii daa war a dund mais war na am éducation war na jàng war nañ ko yar mais war na dund sa doom nag sëñ Bass yaa ko war a dundal ba muy major boo indi lee ni ko Oustaz Sini dama bëgg nga jàngalal ma ko it du tey yaa ko war a dundal kon yaay indi ni ma lii dund sama doom la sa doom war na ndékki war na sol mbubb war na añ war na reer kon bis bi xanaa dina ci lekk 1000 francs xanaa wala dina ko ëpp sax nag ci jamono toll kon nag bu la lee indi 30 000 est-ce que xam nga ni 1000 francs la laaj pour sa doom ci bis bi laaju la dëkkuwaay laaju la courant laaju la éducation bi mu koy éduquer laaju la jàngal enseigne bi ñu koy def laaju la ko sa dund doom képp la laaj nga ne waaye internat yi ñoom dañoo seerle lool 30 000 lañ lay laaj waaye te mi laaju la éducation bi laaju la yar bi laaju la enseignement bi laaju la sax hébergement bi tëral gi mu koy tëral sax laaju la ko yow daanaka sa dund doom rek la wax jox ko bu ne indi 30 000 mooy sa doom li mu war a dunde indil ma ko ma jàngal ko te sëriñu daara yi yàlla may ni leen mbax boo xam ne ak jërëmale goo xam ne waaw ñiy fay daanaka ñi dul fay ñoo ëpp ñiy fay waaw la ca biir moom dañ koy bàyyi noonu rek social lay doon social bi ci biir ak ñi tabaarakallaahu waaye day fekk ne yow nga xam ni yow yàlla moo la tax a toog fii alal toogloowu la fi ndax bu ñu fi alal doon toogloo dañuy génn liggéey comme ñëpp dem Europe comme ñëpp ndax ëpp ñu ful la kenn daa ko ñoo liggéey mais yàlla moo ñu séddee téere bi ñu war a toog di ko jàngale jamono bi li mu laaj ñun la ñuy def loolu mooy sababu internat yi il faut nit ñu comprendre loolu bu ko defee nag yow yët na sa doom nga jël ci say responsabilité wan ko yan ko nit ba pare yow tamit doo ko jox mu lekk doo ko jox mu naan muy góorgóorlu boo liggéey bu doom ji yooyee nga di daara jënd méttee fekk yow defoo dara kon loolu lépp lu jar a leeral la waaw leeral nga ko moom leer nañ loolu moo taxoon ñu posé la question boobu incha allah suñu beneen question gouvernement bees bi waaw dafa mën a jublu noonu daara lool waaw woote woon nañu journée bu mag boo xam ne journée daara lañ ko tuddee c'est important dégg ngeen waaw président de la république jëlee kàddu li mu wax waaw si ñi nga xam ne dañuy ubbi daara te mënuñu ko waaw xam naa tamit di ngi si indil waaw waaye gis nañ tamit état des na trop pour taxaw ñi muy taxaw daal des na trop waaw lu am solo la ndax boo gisee suñu école français yi lañ gën a favoriser lool si lépp saxul foofu la daanaka si daara yi taxawu si ni si war a taxawee ñu koy wàññi waaw mën naa see wax benn vidéo bu am solo boo xam ne damaa dégg soxna su baax soosu soxna Mbayang si sa wax na ko mu ne bu école de ubbi gouverneur ak préfet yi ak waa IA ñëppay jóg de dañuy jug di def tournée di xool école yi ba xam nettoyé na niveau ba mu set ak nangam douche yi yëpp léegi xale yi nga xam ne ñoo nekk si internat bi tamit ci doomu réew mi ñoom tamit doomu réew mi la waaw waaye ñoom daanaka kenn di leen toppatoo ñoom si ñee leen gën a concentré wax na dëgg tey ji boo doon wax état ak sa mbokk suñu daara yi tamit nu ñu war a organiser woo ba état mën leen a jàppale bu baax a baax lan lay doon oustaz muy laaj boo xam ni am na solo lool bu dul woon tënk gi ñu bëgg a tënk émission bi waaw yàlla xam na ne dañ ci leeral lu yaatu ndax mat naa leeral état ñaar rek la waroon a xool rek la dara définitivement
il faut mu xam ni éducation mënta séparé wu enseignement mënta séparé wu enseignement la éducation la léegi naka nga mën waxee ni samay doom mi ngi mel ne nga jur ñaari doom reconnaître kii weddi kii te ñaar yëpp yaa leen jur ñun ñëpp d'accord nañ ni état moo jur njaboot gi moo ñu njabootee it waaw naka la man état man nangoo ni budget bi ñu assemblée nationale 41% bi ci la ma daan xam buñ ko yokk wala yokk wàññi nañ ko daana dem ci enseignement te buñ ni leen lu ci daara am ñu ni daara xam nga lu ñuy wax dañuy dimbali daara lu tax ñu koy dimbali déedéet président dafa war a jël ay responsabilité am ci daara man keroog su ma demoon ci jataay bi loolu laa koy wax président bul dimbali daara ji waroo koo dimbali da ngaa war a jël say responsabilité xool li nga ci war a def nga tracé ko def ko mu neex ak mu naqari parce que bu ko doon tracé dëgg am na yoo xam ni sax waa daara mën nañu ca bañ a d'accord mais na fekk nag lim da koo nar a defar rek bu jëlee responsabilité am nag bu ne lii ci enseignement la jëm wallaay ñu xool nag ñi nga xam ne dañoo taamu seen ay doom jàng alquran jàng ilmul arabiya jàng xam-xam bi aju ci arab mais ñu dimbali leen ñii jàng enseignement français ni ñu taxawoo école yi ñu taxawoo ko sëriñ daara yi yomb na di mais nag seetaan boobu état yàgg nga seetaan moo indi coono bii ñoom it nit nag bu libéré woo ci boppam defaloo ko dara mu xam ni war nga koo defaloo ko nga seetaan ko ba pare nag moom it day taxaw ni la dooma tudd dooma taas sama mbir boo ci laalee ma geer ak yow parce que yow jëlu sa responsabilité bu fekkoon état jël na responsabilité am kuy jàngale ku ne mu xool ba xam war ngaa jàngale wala waroo jàngale war ngaa taxawal daara wala waroo koo taxaw ndax am na ñuy taxawal daara yi da waruñu koo taxawal nag ndax dafa nekk barab bu vague boo xam ne am na ñoo xam ne buñ gisatul fuñ jëm rek daw dugg ci dérive yi ngay dégg yëpp koo gis mu def ko boo lambee ba ci biir soo wëttuwul amul formation ba ki ko amul yar bu baax wala amul éducation bu baax wala naka jekk ba mu nekkee ci daara ji it nekkul woon koo xam ne si ko normal la moo wëlbatiku dem taxawal daara def fay dérive kon nag léegi état bi bees bi bu jëlee ci moom ay dogal jël ay responsabilité taxawal li ñuy wax ci biir palais bi mu taxawal fa mbirum culte tànn ko war a jiite ba pare wëlbatiku taxawalaat journée boo xam ne si daf ko jëmale ci daara rawatina ak Aziz bi mu woote loolu nag li muy laaj mooy ñu waxtaan te waxante dëgg xool nag feebar bi lan la ñu lamb góom bi nag foqarti ko sotti ci micro korop faj ko wax ji jeex loolu la ñu war a def de mais ñugal du defar daara état dafa war a xolli góom bi sotti ci alcool ji xool feebar bi fi mu nekk mu faj ko man nag damay fii laa koy waxe mu leer état yomb na pour mu defar daara ci na bàyyi intermédiaire bi muy def te dem direct dëkk bi ñaata région la 14 ñaata département 46 département boo dem am na préfet am na wala am na sous-préfet am na IA naka la mën a am IA am IF am préfet am sous-préfet préfet boo ni leen que par département bu nekk wax ma ñaata sëñ daara fa nekk balaa mat weer mu indi la lépp ñetti fan ngay jël convoqué préfet yeeg ñëpp wax leen li nga leen di wax ñu wàcc ci terrain bi xam li xew xam dëkk bu nekk ku fa nekk di jàngale kii kana ma toll si loolu sax xam nga da nga ne IA ak IF waaye daara yi léegi los na am na ay kuréel yoo xam ne los na fa waaw tey jii su boo woowee président kuréel yooyu comme président département wala président région bi moom dina mën a xam département bi ñaata daara fi nekk région bi ñaata ci lu gaaw léegi moom boobaa préfet bi ak sous préfet bi ak IA bi rabita yi ñoom lay waxal ñi fa nekkal daara yi rek lay waxal ñu daal koy indil ay résultats yu leer nañ ñi su ko defee nag mu bind ko mu leer nañ ñi mu wax ak ñoom direct xam kii mooy kan ku laaj formation ñu defal la formation sëñ daara yi ñaar li ñu soxla bariwul de nañ leen dimbali ñu jëlee leen ay jàngalekat di leen fayal jàngalekat yi rek ndax li ñuy fayeeku dara baaxu ci te doyut bay mais nañ leen fayal jàngalekat yi rek état nag jël ko waaye it boobaa lu liggéey bu dëggu la war a nekk ndax jàngalekat boo xam tey suñ la ko jëlee fayal ko bu subaa mu ne gedd naa la dem loolu mënta ne teg ko ci ay kayit yu leer nga xam ne état moo la fixé fii bala nga fay jóge moo la fiy jëli waat moo la fiy jëlee daara ju nekk suñu nee Sidi Diagne soxla nañ ñetti jàngalekat ñeent état fayal ko ñetti jàngalekat ñeent pare na ci li ci des dana ko régleel boppam lii daal egg ci terrain bi wax ak yëf yi li fi ne loolu mooy dëgg am na ci feebar boo xam ne bëggoon naa ko wax ci émission bi ndax danaa mu ko dégg lu mu néew sëriñ bi dafa am loo xam ne mbéjum maanaam du xëtum ginnaaw la wu ñu xët daara ma bëgg nag ci sa
page bii waaw Sénégal gépp dégg ko yàlla na ko président dégg maa ngi ñaan premier ministre dégg ko ndax ay nitu daara lañu ñi ngi tooñ daara tooñ bu metti mooy lan soo yoree sa daara dem fii di wuti ndox nga ni leen daara laa yor damaa bëgg ndox buñ la waree indil facture ndox wala ñu war laa indil compteur ndox dañuy lànk ni la duñ la indil compteur social xam nga luñ lay indil compteur commercial mooy service yi nga xam ne ñoo yor ndox mi waaw SNE loolu yi la ñu tëral te soo demee wax ak ñoom ñu ne la daara amul social jàkk amul social te foofu la social te social buñ koy wax xanaa jàkkaa war ak daara ñu ne la jullit ñëpp ko moom daara yow mi fa nekk da ngaa mel ne kuy commerce di wut alal yëpp daara mënul passé ba te lii ma lay wax man c'est témoin man dañ ma kaa def ca Daara Jaañ réseau ndox mi doyut woon man may dox pour barab ba am ndox ndax jullit ñi ma la wax xam ne social képp laa fay def ñuy yéeg di wàcc di ñëw di wut si xam-xam mu amul ndox may def le tout pour mu am ndox bañ waree indi ndox mi suñu maire jiililoo ñu koy ñaanal yàlla na yàlla yàgg taxawaayam moom moo ñëw ci suñu bisub Daara Jaañ di ndaje mi mu ni danaa yokk réseau bi moo fay xaalis bi ba ñu war a dem fay ji ñi amul ndox man ko am man mii ba ma demee di fay ji bokk ñëpp ñu laaj 14500 képp pour ñu mën laa indi sa branchement sociaux ba ma demee ba ñëw marang ba egsi ci ka ko jiite di responsable bi bëgguma tudd turam xam nga lu ma wax daani ma yow doo bokk ci ñi am ndox ma ne ko lu tax mu ne ma daara nga yor daara amul social ma ne ko loolu mooy lan mu ne ma def naa contrôle ñëw naa ci dëkk ba di xool fi ñu ko waral ñëw naa ba ci daara gis naa miir bi daara la gis naa fa ay tableau gis naa fa ay dong yu jàng ma ne ko lu so yoon mu ne ma état Sénégal moo jël loi boo xam ne nee na jàkk ak daara amul social sëriñ bi man ma yaakaar ne loolu ci loolu la yem ma wax ba directeur bi ñu coow bañ ni ma léegi loolu daal mooy loi bi ñun mënuñ si dara ma d'accord keroog nit ñi 14500 man 150000 yi teg na pour ñu man maa dugal ndox mi te wallaahi fi muy jógee ak sama kër benn mbedd la ñi ngi jàkkaarloo nii ñu natt ko fayloo ma 150000 ak lu teg ma yaakaar ni ca lay yem ma ni man daara ji na nit ñi buñ jàng see nañ jàpp rek loolu kese laa ci soxla ñu indil ma ndekete branchement boo xam ni bu weer wi deewee compteur bi commercial la jàpp tàkkusaan lañ fay def ak timis képp ñu indi la ay 30 et quelques mille ma ni lii lan la ma dem ñu ne ma trans unique lañ lay fayeeku fu ñu fayeeku nit ñi 200 yow 600 lañ lay fayeeku parce que dañ laa jàppee commerçant loolu ñaaw na ba ci kanamu yàlla même bu daara doon liggéey ñu koy fay xaalis bu bëri loolu dafa ñaaw discrimination la képp kuy nitu daara waxoon naa ko sëñ Njaga Mbay lii jot na ngeen kaas ko te sëñ Aliou Ngom xam na ko ndax dal na ko jaaduwul rafetul ñi ngi koy teg nitu daara yi keroog ba ma ko waxee am na ko woote directement ca Belal Diop noonu lañ ko def te man këyit yaa ngi ak sama loxo waaye nee naa leen bu soobee yàlla nii laa ko waxee directeur bi ñi ko war a dégg ñëpp daañu ko dégg loolu jërëjëf dénoncé la député yi nga xam ne dañoo falu te Ousmane Sonko fale leen fii ci daara tax mu fal leen muy Cheikh Bara Ndiaye ñoom Amadou Bamba Diop ak ñi mel na ñoom ñëpp ak député bi nga xam ne moo dëkk Louga ak député bii di Abdou Lahad Ndiaye ñi ngi leen di xamal ni ñi ngi ñaan ngeen porter lii nga xam ne naqar wu rëy la ci daara ba sama robinet bii ma lay wax sëñ Bass ñaari facture lañ ma tegaleel ma lànk ba ñu yóbbu contrôle dellu si waat dañoo lànk dañoo coupé robinet bi ki ko def wax ju ñaaw la ma wax ba ma demee ni ko yow demandé wu ma la daara dama ne la kër gi sama kër papa la xale yi dañ fi ñëw di wut si xam-xam est-ce que man su ma fi jóge woon dem beneen dëkk nga dëkk ak man nga nekk sama wet ma wut robinet est-ce que état dama yoo fekkaat ni ma comme ñi ngi jàng ci alxuraan dañ lay changé waat sa robinet mu ne ma demeewut noonu comme ni ñu dañ lay fayeeku loolu doon mu ne ma feeg daara jàng ña ngi fay jàng alxuraan du ma ko dindi mu ne ma soo ko daggee it boo indiwaatee beneen robinet lii laa lay defalaat wax ju bon ji la ma wax loolu na ko ñëpp dégg du ma ko nëbbu te dinaa ko yaatal te danaa fexe ba kilifa yi daañ ko dégg te fii loi yi nga xam ne président da ko fas yéene réformer ñun ñi ngi koy ñaan lii na ko réformer bu dee assemblée ko woote nañ ko dindi tax ka tooñ la yabaate mënu koo passé waaw loolu daal moom feebar la bu ma bëggoon a wax te maa ngi ñaan lii nga daggal ma ko sëñ Bass mu tas incha allah dina tas te impliqué naa ci nag képp ku daara ñor wala ñu fal la ci assemblée bi ngay xeexal daara nañ ko wax jërëjëf al oustaz Sidi Diagne dégg ngeen ni ñu ko waxee loolu
lu jar a dénoncé la. ba léegi rek ñoom seen émission fësal lu baax tey jii ñu war a fësal daara Al Muntazam. ak Oustaz Sëriñ Ndiaye bi moo ko taxawal moom lañ toog. ndax Oustaz da ngaa jub. waaw bu mag. waaw moo nekk suñu dernier point. waay. fa ma koy ubbee mooy xool mag bu baax. sa mag na koo xam ne Serigne Touba Xaadimu Rasuul moo ko seexloon. ndeysaan muy Serigne Ba. Serigne Bara Faty Mbodj dëkk fii si Daaru Gaye. moom nga jël bis doogu delloo ko. bëgg delloo njukkal. lan moo la inspiré ba nga xalaat ne moo war nga xaa mën a delloo njukkal. ak taxaw bi nga xam ne Serigne Bara Gaye taxawal na ko si daara ak si islam. fa tabaarakallaahu laaj bu rafet. waaye bala maa tontu ci loolu maa ngi nuyu sama mbokk Oustaz Alioune Sall. di sama xarit di ko baax. di ko bëgg alxuraan. di ko mën a taxaw daara. suñ daara ji taxaw na ko taxawaay bu rafet ci li nga ma doon laaj léegi ci liggéey boobu nga xam ne moom lañ doon jëndal daara ji. ñu koy sant bu baax. laaj bi nag mooy bis bi nga xam ne moom la ñu woote di la 11 di bisub alxuraan ñu jagleel ko nag nitu alxuraan lu tax def nañ ko ngir ay mbir yu bari waaye dañ koy tënk rek. ba ca jiitu mooy nekk gu mu nekk nitu alxuraan nekkoon nitu yàlla doon liggéey ci alxuraan ba jóge fi liggéeyal nitu alxuraan mooy Serigne Touba radiyallahu anhu ba mu gërëm ko nag ci alxuraan joxoon ko ndigalit ci toog fii ci Daaru Gaye di jàngale alxuraan nga xam ne doomam yëpp mokkal nañu alxuraan daanaka te moom moo leen jàngal ak ñeneen yàgg bind ay kaamil lool. nga xam ne nee nañ bokkoon na ci lim daan liggéeyal Serigne Touba sax bind kaamil rek ak di ko sosal ay daa ak di ko sotal ay xalima di ko yóbbu ba mu ngërëm ko ngërëm loo xam ne tey kenn werante wu ko. sëñ Bara baax googu mu baax ak nekk googu mu nekkoon référence ci alquran waaye nag mu am kóllëre gu mag gu mu séqoon ak sunuy maam ñun waa Daara Jaañ ak waa Njaañu Medun nga xam ne daanaka boo ñëwee ci Daara Jaañ pàcc bi nga xam ne ñoo aju ci Serigne Touba ñi ci ëpp ay taalibeem ne njabootu Daaru Gaye lañu ay doomam yi mu bàyyi woon ginnaaw di woon ni ko wëllërew Daara Jaañ nga xam ne ñun xam nañ leen bu baax seen tànk mosul jóge ci Daara Jaañ ay sëtam ñu ne ak ñoom ñoo jàngandoo fee ca Ndar mokkalandoo alxuraan daanaka sëtam yépp ñoo fa bokk jàngandoo kóllëre bu yaatu boobu lu rëy loolu am ba ci ki ñuy wax El Hadj Fallou Gueye féeti Touba yor fa daara di sama cheikh ñu jàngandoo defandoo lépp kóllëre bu yaatu boobu moo tax ñu taamu nag Mame Bara Gaye ren jagleel ko bis bi ngir bëgg koo sargal di ko fàttaliku wax ay jikkoom wax taxawaayam bi mu amoon ci alquran ni mu doon liggéeyale sëriñ bi ba mu gërëm ko ngir bu ëllëgee ñun ñii di sët yi man ko caa gën a roy te gën a góorgóorlu ngir fàttaliku démb loolu moo tax ñu taamu Mame Bara Gaye. jërëjëf al oustaz. xam naa dañuy dem si la 11 direct. la 11 bu ñu xëyee suba lan mooy programme. waaw la 11 daal sëñ Bas ni ñu ko daan doxalee rek ndax ren mooy 6e édition bi. incha allah li ñu bëgg daal mooy bu ñu xëyee teel a sumb liggéey bi. xale yi jóg ngir feeñal seen alquran mu nekk bisub alquran nag ñu animé ko alquran bu ñu xëyee 9h dañ koy animé alquran ba bëccëg ba xale yépp ku nekk ñëw wane sa bopp ndax bisu manifestation rek la ngir feeñal daara ji feeñal alquran feeñal liggéey bi buñ demee ba digg bëccëg nag lak ñu génnee nag sunu jàmbaar yi nga xam ne ren ñoo def parcours bu mag bi ñu def ba mokkal alquran ak ni alquran diisee ak ni méttee ñu jàng ko njàng mu wér mokkal ko mokkal bu wér ñooñu nag la ñuy génnee ci digg bëccëg bi feeñal leen ci kanam mbooloo mi déglu leen wax seenum njàng ak seen ay wayjur ak seen taxawaay ak ñoom i tamit ni ñu nekk ay héros ñu feeñal ko nag ginnaaw loolu nag ñu door a ñëw ci kàddu yi kilifa yi nga xam ne ñoo fi teew ak présentation bi ak invité yi ñu waxtaane nag daara ji ak li ci aju yëpp rawati liggéey bii nga junjoon nga xam ni sumboon nañ ko ba daanaka jeex na ba pare danañ ko fa waxtaane waat ngir feddali ko nit ñi mën ko finaliser benn yoon loolu mooy solos bis bi bisub sant yàlla la bisub feeñal alxuraan bisub liggéeyal alxuraan ak waxtaane it sëñ Bara mi nga xam ne moom lañ tuddee bis bi noonu daal lañ ko bëgg a doxee ba gannaaw tisbaar luñ ci teg rek incha allahu taala fekk lépp jeex ñu mën a yëkkati jotaay bi incha allah. leen toll si wàllu organisation ndax bis yu mel noonu ko wootee laaj na organisation bu am solo. ndax dañ koy dajee si mbooloo. waaw te mbooloo mi ku leen woo mu ñëw di leen jox ñu lekk di leen jox ñu naan. waaw te jamono ji xaw na jafe foo leen toll si wàllu organisation ak ndeyu daara yi nga xam ne tamit ñoom ñooy taxaw daara yi fépp ci Sénégal ba xam daara ji am na ay ndeyu daara am na association yoo xam ne tamit ñu ngi jàppale daara ji yooyu ci gën ay leeral. jërëjëf sëñ Bass laaj bu am solo laaj bu am solo ndax tax nga ñu fàttaliku lu bari li nga wax si fu ngeen toll ci organisation bi mooy
bi ñu ko sumbee rek ndax nekkul bis bu tuuti mbooleem ñi ñu ko séqal essence yi nga xam ne ñoom lañ koy bokkal da xam duñu ci laal dara lu dul dañ ciy waxtaan ak ñoom toog nañu ñun ak ñoom ñëpp waxtaan def nañu première réunion def deuxième réunion waxtaane li nga xam ne moom lañ bëgg a def lépp ak naka lañ koy defee ak ci yan yoon lañ koy jaaree loolu it ña ngi cay dox ca yoon wa wax dëgg yàlla lépp a ngi jaar yoon kilifa yi nga xam ne ñoom lañ war a waxal wax nañu ak ñoom ñenn ñi it des na ñi ñu war a seeti yëpp daañu egg ci ñoom incha allah avant bis bi di ñëw buñ ca yeggee ca bis ba it mbir ma na muy doxeek la ci aajo xéewal yaag yëpp incha allah waxtaane nañ ko ba tracé nañ ko ba noppi yaakaar nañu ni bu ñu yàlla defalee tawfiix lépp suñu borom mën na koo sottal defe naa loolu daal moom dañuy ñaan yàlla yóbbuñu ci bañ egg ci ak jàmm rek di sant nag ndeyu daara yi li nga wax ndax am na ndeyu daara ah kay daara ji am na ndeyu daara yu jàmbaare lool yoo xam ni soxna Zeynabu Sall mi ngi leen di tudd heure bu nekk saa boo dégloo kàddam da nga dégg ni maa ngi tudd mi ngi sant waa ndeyu daara yi daara Jaañ ñu am taxawaay lañu ci njiital soxna Umu Xayri Jàllo ak soxna Mariama Lo ak soxna Ndey Jaañ ak soxna Ayda Gueye ak soxna Anta Diop ak soxna Anta Jaañ ak soxna Maam Jaara Mbay kenn melu na ñoom taxaw temm jiite mbooloo mi duñu dellu gannaaw duñu bàyyi lépp lu ñu war a jël comme matuwaay jël nañ ko lu ñu war a taxaw comme détermination def nañ ko di ñaan yàlla mu yóbbuñu ci bis bi organisation bi yàlla jàppaleñ ci ba lépp rafet incha allah ñu commencé ko bismillah eggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin xanaa nag bu ñu tëj rek su boobaa danañ woon ñëpp waaw xanaa xam naa ne daara joo xam ne 2015 la taxaw boobaak léegi xëy na doo am ay ressortissants yoo xam ne dinañ ñëw taxawaat daara ji wala daara ji am na ay ressortissants yoo xam ne mën nañ daal waaw xam nga mooy li ma wax léegi da nga dama laa wax baat boo xam ne man sax daf may jaaxal léegi nii la daara ji 2015 lañ ko taxawal mais diggante bi xale yi ñi fi jot a jàng ba dem am nañ pas-pas boo xam ne daaw bi ñuy defee suñ dernière réunion nga xam ne jublu nañ ci bis bi war a wax nag léegi li ñuy def ak dajale li ñuy war a def xale yi ñoom seen bopp ñi nga tuddee ressortissant wax naa 10 ans laa la wax xanaa ñoom seen bopp présenté nañ benn enveloppe boo xam ne keroog bi ñu ko waxee nit ñi dañu tiit ngir seen pas-pas ak seen am na ci ñoo xam ne génn nañ bitim réew waaw waaye dérawul dañuy def li ñuy def mais da am ñoo xam dañu jëflante man directement encore ngir cofeel bu ñu séq ak man ak kóolute bi ma am ci moom ndax liggéey naa ak ñoom ba mu jeex jëppewuñ ma jëppewu ma de wallaay ñoom ñoo ma gën a jaaxal ci bis bi ndax ni ñu ko fonke ak ni ñu koy taxawoo ak ni ñu ciy defee seen alal kon damay ñaan sëñ Ndiaga Mbaye sama première conférence ca Daara Janti 2018 sëñ Ndiaga dafa ñëw bi mu dégloo tari bi ba noppi bi mu jëlee kàddu dafa wax ne danaa wax fii la sëñ ma saxir loo waxoon lii ma gis ak dongay sëñ siini yii sëñ siini mi ko koy dimbali sooy ma ko gaaw donc nga am yii de bu ñu màggee du soxla ndimbalal kenn ma ne ko wallaay wax nga dëgg te dëgg la de samay donga bu ñu màggee du ma laaj kenn dara ndax man xam naa niñ ma bëgg xam naa ni ma leen bëgg lu ma ni def leen ko daañ ko def te yaakaar naa duñ ma xaar te feeñal nañ ko incha allah xaj bas xam naa kàddu yi mujjee rek ndax liñ bëgg waxtaan yëpp xaju fi waaw borom xam-xam moom bay waxtaan ak moom dafay laal dara rek dina gën a yaatu yeneen ñëw ak yaatu xew si dëkk bi incha allahu taala ndax dégg na ni nga wax na si état dina ko dégg bëgg na bépp ak yaatu ko xew si waaw nga ñëw Sénégal ñëw ñu waxtaan baax na incha allah nangu nañ ko xam naa di ma ko may dinaa la ko may sëñ Bass dañ lay bàyyi rek nga sant ñi nga war a sant ak ñi nga war a woo si bis bi ñëpp rek kon nag xam naa sëñ Bass ñi may jëkk a sant nag dama la ciy jiital ndax lii dafa am solo ki lay ñëw di la jël sil sa mbir di la ko yaatalal di la ko eggaleel foo xam ne wax dëgg yàlla mënu ko faa yeggalee muy média kooku du ko jar a sant la yàlla na yàlla barkeel sa seen média bii lépp seede yàlla te insha allahu taala dina barke ndax alquran moo barkeel képp ku cay liggéey sa mbir dina barkeel yàlla na yaatu yàlla na barke yàlla na la yàlla jox ay partenariat yàlla na la yàlla jox ay convention yu dëgër yoo xam ni ak ay publicité yu du jeex maa ngi koy ñaan ci daraje bis bii ñuy woote ak barke alquran yal na ko yàlla def di sant it suñu ñaari waajur bu baax di sëriñ Atou Diagne ak soxna Aïssatou Gueye kenn du ñoom lépp ñoom la di sant nag suñuy bokk yëpp di sant suñuy waajur waaye di sant suñuy kilifa sëriñ Mor Diop Dakar ak njabootam yëpp di sant sëriñ Mor Diop Ndar ci njiital soxna sëriñ Ahmadul Xayri Diop ak njabootam gépp rawati sëñ Jibril Diop kenn du moom di sant itam ñi ñu bokkal daara ji sëñ Ndiaga Mbaye ñoom sëñ Alioune sëñ Ibrahima ak soxna Seynabou Sall ak ñëpp rek bayuñ kenn waaye nag di woote nag ci bis bii ñu dëgmal bis bi daal daara ji amul lu dul bis bi sëñ Abdou Aziz nag nee na woon nit nag ku ko xeebal ñett yaa ko tooñ
nit ku ko xeebal sëriñam yaa ko tooñ nit ku ko xeebal soxlaam yaa ko tooñ waaye nit it ku ko xeebal bisam yaa ko tooñ waaye nit it ku ko xeebal feebaram yaa ko tooñ daara ji bis bi rek la fas ci yéene sant yàlla feeñal ci jàmbaar yi delloo ci njukkal santanteeg ay parents yi nga xam ne ñoo ko wóolu doyloo ko ba yëkkati seen deret jox ko ñooñu dafa war a dajeek ñoom te bis bii lay doon muy bis bu màgg ci ñun ndax ci la ñuy delloo njukkal suñuy sëriñ ñoom ci la ñuy renforcer waat ci la ñuy delloo njukkal parents yi ñu yaakaar ñoom tamit ñu renforcer leen ci la ñuy sant suñu ndey daara yi ñuy jàppale ci la ñuy sant suñu mbokki sëñ daara yi nga xam ne ñu ngi ànd ak ñoom ak kóllëre yëpp kon bis bu màgg la muy bisub sant yàlla daanaa wax ne sëñ Béthio Thioune mbiram dara mënu koo téye jëm kanam xam nga nu mu tuddee boppam cantaa kon te yàlla ni ko sant ma dolli moo tax mbiram kaw rek la jëm noo ngi sant yàlla di sant ñëpp tey woo ñëpp kilifa diine yi nga xam ne ñoo nekk ci tund Njàmbur wi yëpp rawaati nag dëkk bii di Louga te ji boobu nag sëñ Pape Ndiaye Sarr mi nga xam ne moo fi nekkal mooy xalifa bi ak ay rakkam yëpp ak Thierno Bachirou Tall ak njabootam sëñ njaboot sëñ Abbas Sall njaboot su maam Cheikh Mbaye Kabir ci njiital sëñ Sayar Mbaye ak kilifa diine yi nga xam ne ñoo fi nekk rawati suñu baay bi ci kanam sëñ Bàcci Kebe ak njabootu Kebe gi fi nekk yëpp sëñ Sidi Ali mi nga xam ne mi ngi nii suñu kanam di suñu wayjur di ku baax di mag moo xam ne mu ñu jàppale la ak sëñ Mahmoudan Mbacke démb ñëw maam ak moom fa la ñu nekk téye nañu fa lu yàgg waxtaane diine waxtaane xam-xam ndax day suñu wëllëre tabaarakallaahu ñu koy sant di koy gërëm ñi ñaan yàlla itam ñëpp fekk ko ndax sëñ Mahmoudan bisam la ñu koy woo ak sëñ Jili Mbacke di suñu xarit nekk fii ci Makka Baragay ibnu sëñ Mbacke Madina bawuñu kenn daal waaye nag di woo administration bi ñi nga xam ne nag tey ñoom la yàlla dénk Daara Jaañ tey di Serigne Jili Lo Abdul Qaadar daaw ñëpp gis nañ ne teewe na ko ñuy ñaan yàlla mu teewewaat ko ren ndax Daara Jaañ ak njabootam rek a fa nekk moo nu yilif ci wet googu ñu koy woo moo conseil ba fa nekk ñëpp di xam ne bis bi ñoo ko moom sëñ Jili na taxaw ci bis bi ndax njabootu daara leen gépp fi la ñuy yendu lépp soxla nañ ko fi nañ ci na jàpp ci bis bi te teewee ko ndax nit boo leen yilifee da nga leen di wettali si waaye itam di woo fii nga xam ne fi la ñu organiser bis bi di monsieur le maire Moustapha Diop ak ñi koy jàppale ay adjoint am ak ñi nga xam ne ñooy ay secrétaire am ak mboolem ñi nga xam ne ñoo yor mairie bu Louga ndax mbir mi fii lay xewee ci Louga kon ñoom ñoo yilif barab bi ñu ngi leen di invité tey sàkku seen teewaay te war nañ cee teewit nag ndax barab buñ fay liggéey nga yor mairie ba bu ñuy jëf buñ la woowee war ngaa ñëw teew ci seen kanam ndax mooy tax lu ñu jàmbat nga mën a xam loolu lan la kon nag ñi ngi woo ak monsieur le gouverneur madame le gouverneur madame le préfet ak ki nga xam ne mooy IA ñoom ñëpp bàyyiwuñ kenn daal ñi ngi woo ñëpp ñi nga xam ne tey seq nañoo ak ñoom dëkk bi seq ak ñoom réew mi te ñu bokk ak ñoom njàmbur gi bàyyiwuñ kenn ku ñu fàtte it ñoo ngi jéggalu xel mooy fattu rek waaye ñi ngi woo ñëpp parents yeeg ñi ci aju ñëpp nañu teel a ñëw bu kenn ni na ñëpp ñëw na ñëpp ñëw incha allahu taala ku ñëw rek incha allahu da nga jariñu ndax li ñu fi war a def ci ay kaamilu alxuraan te ñu ngi koy def pareeguñu yaakaar naa ne ku fi aj sa aajo incha allah yàlla na ko faj loolu nag laay tëjee di sant ñëpp di gërëm ñëpp di sant soxna si nga xam ne moo ne ci kër gi di ndayu daara ji yor liggéey bi yor njaboot gi yor donga yi ñu koy ñaanal yàlla yàggal taxawaayam yàlla wéral ko jàmmal ko asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah jërëjëf al oustaz Sidi Diagne waxtaan bi am na solo lool émission bi mooy émission fésal lu baax tey Al Moultazam la ñu waroon a fésal waaye nag di si ànd ak ku baax soxna Awa Sylla nekku ndeyu daara Serigne Mor Mbaye te Serigne Ndiaga Mbaye ne sa bopp ba mu am benn cosmétique boo xam ne daaraa ko tax a jóg ay parfum yu neex ay laj ko yu neex ay diw yoo xam ne dafa jóge ba Finlande jóge France jóge Turquie maanaam nee na moom li combat mooy jigéen ñi nga xam ne dañuy xeesal mu ñëw mu jaay leen diw naturel diw boo xam ne da lay may teint boo xam ne dara du yokk sa yaram kon soxna Ndeye Sylla xam naa di leen ñëw place ba gën a wane place bi incha allah xam naa fi ñu tëj rek dafa am soxna soo xam ne ressortissant la si daara ji la jaar xam naa di la ñëw tuuti rek ndax li ñu doon wax lépp moom témoin la si bu ko defee ñu jox ko rek mu sànni si ñaari kàddu ñu tëjee foofu émission bi. salaamaaleykum soxna si. waaleykum salaam wa rahmatulah. ngay wax nag noo tudd ak foo jógee. maa ngi tudd Soxna Ndeye Mariam Diagne. waaw dëkk Daara Diagne. waaw
tey jii ñu dalaloon seen oustaz Alseyni Diagne waaye nag mu dëgmal bis bu mag boo xam ne donga daara yi nekk ci daara ji la ñuy xool lañ jot ñu jàng si at mi passé yow mii nga bokk sax ba génn sa tey jii ba mu doon tënkal waxtaan yi ñu fi dégg yëpp ak daara ji ak lii la may wax si loolu. daara ji de moom ñi fi jaar moom bari na xanaa di leen gën a woo rek ñi fi jaar ñëpp di leen woo ci bis bi rek bàyyiwuñu kenn di wax ñi ci gën a góorgóorlu incha allah ndax bis moom seen bis la rawatina ñu fi jaaroon bis moom seen bis la ñoom ñëpp te ñu ciy def lu ñu mën moom. daara ji façon njàng mi métti na wala dafa neex. njàng moom mënut a sedd moom ndax njàng moom. moo tax ak xale yi. waaw ñuy gën a góorgóorlu rek. léegi yaa ngi jàngale wala yow yaa ngi jàng ba léegi. man damay jàngale. waaw si toppatoo xale yi. waaw bu baax kay neex nañoo organiser. waaw na xale yi moom naqaree wuñ te yot moom. déedéet ñu ngi góorgóorlu bu baax. tey ban message ngay lancé donc yi nga xam ne jàng fi génn fi actuellement ñi fi nekk seen waajur yi si bis bi nga xam ne loolu dëgg nga la onze. xanaa ñi gën cee farlu rek nga xam ne bis moom ku nekk sa bis la ku nekk nga jëlee dara jaale ko sa bopp te ñu ci fas yéene dem bu baax ñaan yàlla ñu àgg ci jàmm ak salaam di si woo ñëpp nag bàyyiwuñu kenn parents d'élèves ak képp koo xam ne rek yaa ngi dégg suñu woote bàyyiwuñu kenn di si woo ñëpp rawatina ñu fi jaaroon ba jàll fi ndax ñoom moom bis bi seen bis la ñu ngi si woo ñëpp bàyyiwuñu kenn tamit te képp ku dégg lii rek ñu ngi lay woo ci bis bi ak képp koo mënti doon ñu ñaan ñëpp teewe ko si jàmm ak salaam. kon seen émission Fessel ngoogu ñu ñëwoon fii si daara Almoutazam te Serigne Sini Diagne nekk sa bopp ba ñu dëgmal nag bis bu am solo muy le 11 janvier bi incha allah képp ku fi ñëw di nga fi fekk ay tuut tànk yoo xam ne dañoo jàng alxuraan ba mokkal ko mu fas yéene la wane waaye tamit mu tudd ko borom xam-xam képp koo xam ne rek yaa ngi dégg Serigne Bara Faty Mbodj nekkoon fii si Daaru Gay nga xam ne Serigne Touba da kaa seexal mu nekk fii si tund Njàmbur képp ku bëgg xam si Serigne Bara Faty Gay dara rek da ngay ñëw fii si bis boobu dina am cérémonie officielle bu am solo kilifa yi dëkk bi yëpp dinañ fa daje ñi nga xam ne ñoo ŋànk njàngale mi fii si wàllu Louga yëpp dinañ fa daje kon le 11 janvier la leen jox rendez-vous fii si Alceri si internat daara Almoutazam asalaamaaleykum wa rahmatullah